شيخ مصطفى نانا مي نيو نك تي تورو جاوري ني كيرغي دي سيرن فاليلو موم سيرن مودا من تفال جاوري ني سيرن مودا من تفال سيرن بي نانا بو نين ديغا كادوم ريك نانا موم كادوك جامبو ريك لاي واخه موي سيرن فاليلو موم تام بو نين ديغا كادوم نك ci turu kilifam lay wax seigne cheikh fall mum cheikh modou moussa fall ñu na ko nak seigne cheikh fall mum seigne cheikh ndiaye mbeng seigne cheikh ndiaye mbeng momi tam bu ngeen déggé kaddom ci turu jeuri ni cheikh ibrahima fall je rek lay waxe momi tam di cheikh modou moussa fall muy seigne amdi fall mum seigne modou mbend fall ni ngi ñaan sun borom mu yagalal leen ñu seenu dundu ndax serigne bi neena ki ñi waxal kenn la ñi ñi waxal nit ñen lañ serigne bi nak mo ñi wax lo mourid yi rek lay waxal serigne bi neena mi ngi sant nak mourid yi ci turu kilifaam yi mu wax legi waye nak ci lamiñu serigne fallilu nak ليغي بي سيرن موسى مباكي نون نيغا خامني سونو ياكار سي شيخ ابراهيم فال نيك نو وارا دون ديوريني ليغي بي بون نكو ديفي اك بون نكو ديفو ريك نдах ليپ نك لو ني ديف سي يونو لو ني نون ني نو وارا ديف لولاي نينا سوكانديكو نك نينا سي كادوك نك ديوريني دي سيرن توبا جا دي شيخ صالح مباكي dëwri ni serigne touba dia ni ngi ñaan suñu borom mu dal ñu koy ngeerëm mu dal ñu ngeerëm ya ci mom mo waxal ci alam yëm mom serigne salou mbake mo waxal ci aw lam ñam ni lepp lu ñuy def ci yoon wi sa bay cheikh ibra moko wara taxawé yoon wi nak neena moy l'islam gep rek kon lepp lu ñuy def ci l'islam rek no wara doon bop ñun neena ño wara doon bop ñun ba tax na kep ku sa yaakar nek ci cheikh ibrahima fall ngay dox nak ba yam ca lañuy defal l'islam nga jor ci nak yow dara wacc na la ca sa xam rek neena mo tollu nona waye neena lepp yow la war yow rawati na nak neena kon buñu def nak ci yoon yi te def ci yoon yi mom dara na gënu ci reey neena selal nak barabuk serigne touba bi nun mouride ndax keuruk taxé gu tol ni ku la ko woutal lu koy sam lu ne lola nak man yow la war yow kon dekk bi serigne bi neena ren ba dewal sax yag na ci de serigne moussa serigne bi ne lim ci djublu wax moy nun mouride wax ji nañ ñukoy tegal ay yoon نوغي نيان نون موريدي نون ني دك توبا نو ام جومي نك كين كو ني لا وور كرم لا وور كرم نكاي باي بامو لير تا بام تاوي نك توبو نك موي تاخ نك دوكو اوب دولي باي بير كرم باي بير كرم باي لا وور كرم كاي ييب تاخلو بو نييب ديفون نونو كون توت لاني سيتال تي دك بي سيرن بي نينا دو نونو سيرن موسى neena ñi ci yoonu mbacke wi bala ko na bax ñi genn mbalit mi diko def nak ci peggu tali bi bëgg nak su bay fali diké tonni ko neena bala ko na bax ñom dañuy xamé gatcha gatcha gi len dal suñ ko xamone rek lay bax dekk touba ak ni touba tollu ñi dëkk ngaay dëkk mexé dëkk kaolax kune di buub sa kër kune di buub sa kër diko def tawtay mbalit ya yow nga wara wut auto mbalit indi touba yow nga wara wut nak auto mbalit indi touba muy tonni mbalit ma defato ko nak nga wara buub nak sa kër ba mu set nga tek ko ci ab saret wala nga yëru ko sa bop sax ndax mbalitum touba wërsegle wu lew
ku ko sax xam maté won da ngay yer nak am yer ci sa digg keur ni la sekk nga xamni yow da nga len di nax na yow da nga nan len ku buubati rek kay sotil ma fi neena mbalit mi mom wërsegu lew la ci mouride bi wërsegu lew neena kër guñuy def mbalem touba serigne bi neena fofu mom moy raw ci kër yépp neena gas bamu xoot nga soti fa mbalit ma nga xamni kenn duko gis mu défar souf touba amun mbalit té li fi tax nak wa dakaru takaluñ ko dé ak wa ndar wa kaolaxit neena ñuko taxal nak nun wa touba rek ñoko taxal rawati na nak neena jënd kat yi ak jaay kat yi nga buubé nak ci sa biir kër fekk sa morom mourid ma nga xamni lamuy def ya ko warona def muy setal touba nga yeno ko nak ci sa kër yow soti ko nak ci mbedd ma muy tali bi nin nañ mako yobul nak ba nopi na awma gatcha neena yow ko ya xamew gatcha rek waye gatcha kay neena fofu la tambale xana fu mu yam kay neena lañ xamut lolou serigne bi neena mi ngi ñaan mouride mouride ya koy def gatcha gu reey la no am nañ fexé ba defé neneen buubé sa kër soti ko ci biir dekk bi ni awma gatcha la la dal neena metiwul taxula bon da nga xamewul gatcha rek Serigne Moussa serigne bi neena yaangi deg limuy wax neena fofu la gatcha tambale gatcha nak neena dekk bi lo ci am lu mu new new bo doxé gis ko la appelé ndax ku jort ni dara wacc na la ci dekk bi rek gatcha ngok ya wara setal ya wara defar ya wara leral lepp rek serigne bi neena nun la war dara nak neena waru ci serigne bi mom lol nak serigne bi neena dafa beggon ñu diko tek tege diko wax nun mourid yi no masé diko yalwaan sun morom mourid yi kenn ku ne war nga mëna am jomi la tak ci sa biir kër nga tonni ko bala mbale may ñew lolou mourid serigne bi neena lolou jom la dé lolou neena moy jom nak am jom serigne bi neena am jom ak neew jom ak neew jom xama ak ñak jom mo bon serigne bi neena ak ñak jom mo bon ndem mom neena lo ci am lu bon bon rek tade na way amul jom nak moy bayima bi moy amul ak jombu ko xamni jombo dara am jom moy am lo jombu rek ko xamni jombo dara nak bayima nga lol nak serigne bi neena bumnu dal muku rek ndax ay tanef lanu ku ñuy wo ku ne tanef yu ñu tan nga ñu wara woyé lu and ak serigne touba lu ne di def lam bëgg di bayyi lamuy téré tané fi ñu tand la ndax kenn rek ka tanon moy ki tax ñu bind lepp bi sallallahu taala alayhi wa sallam lam tanon nak té la serigne touba tan mom kon tané fi ñu tan lañu tané fi ñu tan nak day def ci lu tanu ku ñuy rus da ngay def nak luñ dey rusé ci tax muy wax wax ji mi ngi ni tok di serigne moussa mbacke mom serigne moustapha mbacke mom serigne moussa mbacke mom cheikh moudou bachir koku serigne bi neena turu gudduna lol serigne bi neena ya ko taxa wax de neena da doon nek nak wa lamp fal ba ñew mu joxe nak ay cadeau ni len da ngeen di fexé nak bis bu ne lañ cey fay ngeen waxal nuko nu fay ko serigne bi neena jar nako lolu mom mbalé mi ñuy soti ci yoonu mbacké wi ñi fi dëkke jaran na ku tak ab radio mom di wër diko wax nan len su ngeen xamone lim len di indil ngeen jal ko nak te neeg yi ngeen di fanan lolou serigne bi neena gatcha la su ngeen ko wuté sen kër yi da ngeen di fexé bala mbalit mi ngeen buub sen kër yi bamu set ngeen fay lu len ko yobul wala ngeen gas bamu xoot ngeen def ko ca waye soti wat ko nak ci biir dekk bi moy buub nak
di sorti ci rek bi lol dal serigne bi neena gatchak mourid yep la mourid bu def lolou bu ko xame ak bu ko xamul amna gatcha mom kon lolou nokay yalan mourid kon lolou nak serigne bi neena mi ngi koy yalwan nun mourid yi ku ci jot nako jot li ku dekk ci yoonu mbakewi rek ndax wa ndamatu ñom indi wuñ ko fi de wa yenen carte ci dessi ñom indi wuñ ko fi ñi dekk ci yoonu mbakewi rek ñom la de mu dess nak neena ni yalwan nak nak lo xamni nañ ko mourid yep nak jotelil keur gu ne amna jawrin jawrin keur ga nak tammi jawrin tammi jawrinam mom sedd nañ ko ab cieur ci bakka ya nan li moy carte li moy walu wa keur ñuna li moy walu wa keur señ diw ta bakka ya mu taw nak ab nawet ba jeex nga bay nak sa keuruk aduna gi bayi nak gu ëllëgé nga koy misal nen na lolu gatcha la de wa palin lañ fa am wa njoben am ko fa wa njaayen am ko fa ñeneen am ko fa la fa wa keur señ diw am wa keur señ diw no ngi ci aduna nañ dem satali ko rek bu ko ne baye la nga am ci bakki ya da ci am ño xamni ne dañu amul jëm sax waye sa keur kilifa gañu denc mboloma nga xamni yow lañ ko sédé nga dëkk nak Touba gi sa sëriñ nak am fa lolé nga fexé ba keur ga ngay dëkk yow lër nañ nga ñëkk taxal nak mbéd Touba yi bakki ya nak gañuy mujjé nga bayiko nak mu melni sen ba melni all ba ken gorogul lolou serigne bi neena nañ ci mudi sarax nak nañ ñu dimbali ci loli lolou serigne bi neena ñukoy ñaan ñun dewri ni neena fi mu nek dewri la fi keneen itam fa mu nek dewri la fa ñu bëgg nak neena ñun dewri ni nak ñu jappalé nak ki ñu def dewrin lañ ñu tuddé ci armée lé nañ wo ñi ñu andal bokk ak ñom pass pass sétal ko nak lolou serigne moussa dégalé ko néna ci wax ji la bokk kat néna néna nañ ko borom télé yi di tégal té luñ ñu ci laaj nak ñu jox leen ko waaw luñ ñu ci laaj ñu jox leen ko serigne bi néna liñ ci wara wax ci dëkk bi xajut nak ci ab dëkk ndax bokk na ci mom mi seigne moussa mbakel tudd waw seigne touba moy mamam lu way don ci touba rek don nako waye seigne moussa nak li gatché ku yilife nak moy ta melni ki wax neena tolni mom kep rek neena yilif mbolo mi nuy balé touba nga jort ni mbolo mi ñoko wara balé bala lolu serigne bi neena xamadik mourid rek la neena ku jeuwri ni mom ku ne lolu sa gatchale neena gu reey reey sax neena nga xam ni serigne bi neena ab setan ka sax des nako jappale ku jite mbolo da ngay dem taxaw ci warwa ginaaw yaay jeuwri nga buñ xamé ni serigne bi xeyna rek faaw mourid ya mom xeyci mom neena ben ngok lolu serigne bi neena lolu itam na duggu nak waaw lolou itam na dugg nak waaw alhamdullilah alhamdullilah lolou serigne bi neena nañ ko dugalale ci bir wax ji ndax neex na mourid yi buñu sañon setal dekk bi di Touba bam set wicc waaye ku yaakaani dal bokko ci setal gi dañoo wara nangu nak yow sa cër ndax amu top cër yow teggal ko wër wër cër jeffal cër jeffal serigne bi neena mi ngi nuyo nak tay sante tay gëreem serigne bi neena kaddu yi mu wax neena nur na lu metti fi ñun waye neena day aw mat nak ci ñun aw mat nak ka ca tollu lan nga ci biram li fe gennul du am jamm mom motax neena nun mourid yi day am lu nekk ci sun xol yi ci lu ñu wara def ci dekk bi faaw nak ñu wax ko neena ndax suñ ko waxul aw mat lay doon aw mat mom bu deñut lor borom lool nak neena lañuy bañ nak serigne moussa serigne bi neena yaangi deg loolu alhamdullilah alhamdullilah jawriñ ji serigne bi neena loolu kat bokk na ci lim bëggono wax mom mu dess nak neena nun njabotuk cheikh ibrahima fall gi
waye nun njabotu keur seigne modou amine tafal nga xamni moy sunu buntu ci cheikh ibrahima fall dewrin jangi ñuy soñu sun gatcha dal moy baña bok ci liggey serigne touba bi non dong la serigne bi meuna waxe ne sunu liggey la ñun sunu liggey la lu way sori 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 man nga melni ñe jégué ndax ku ne amna lu la fi nekkal wala ku la fi nekkal wala ñu la fi nekkal man nga fexé ba ñu defal la nak lo xamni dang ko bokké la ci liggey bi kon serigne bangi soñu bopam di soñu ñepp ñi jige xeyna ñew xeyleen ñew ñi jige xeyleen ñew ñi sori fexeleen ba beegal ñi jige ca ñew wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.